Sénégalais dañoo mature léegi. da nga yor sa mallette wàcc si dëkk bi jox leen koppar ñu jël jox leen saaku ceeb ñu jël jox leen duulin ñu jël dagg sayti si jox leen ñu jël bu demee si mbañ gàcc gi isoloir gi tànn ki leen neex loolu moom moo reflété ci élection yi. xool bulletin bi gën a rafet rek ñu jël. non am na ñoo xam ne xam ñu sax yow boo leen oowee sa meeting xam ñu sax yow sa bulletin nu mu mel. ak moo fi bari te puis corruption boobu ngay wax Yacine xam nga kañ lay feeñ. suñu maire yi bees yi buñ toogee buñ demee ba toog. mu nekk maire yi nga xam ne El Hadj Ahmed Aïdara xam nga yàgg naa dénoncé na nu yoree Guédiawaye caxatee suuf sa yàgg na ko dénoncé. Ousmane Sonko kenn du ko jàngal lépp lu jëm ci wàllum utum koppar ak ñoom seen ak wàllum suuf seex yooyu yëpp. gis nga maire yooyu fa nekkoon ñu si bëri tey ji buñ tëddee du nelaw ndax yenn ci ay dossier buñ ko génnaatee tegaat ko ci table ji. génn de maire yu si bëri boo xefee ndungu sin la ñuy jubali donc coow li des na de fu mu nekk nii suñu maire yi bees yi kon lii moo tax est-ce que du loolu ak résultat yi génnagul moo tax ñu doon rey seen bopp pour toogaat ci seen mairie parce que xam nañ dossier yu nga xam ne moo ngi sa mairie ba ay problème yu dul jeex yu nga xam ne nii tey jii ñii fi toog tey jii buñ décidé génn yenn dossier tegaat ko ci table ji maire yu si bëri tey jii yaakaar naa ne duñ def semaine seen kër dugg si la ñuy jëm ndax dossier yu bari kon dinañ recevoir ay bol non moo yee ñu accroché wu suuf si nañu ko yoree caxat-caxatee non am na maire yoo xam ne tey buñ tëddee duñ nelaw loolu moom biyee boo ñu waajal ko sanction bi yeneen ci wax également xam nga président Macky Sall askan wi dañ ko sanctionné ñaari yoon xam nga message bi ñu ko joxoon ci weeru mars bi dafa mel ni waxoon na ne dégg na ko mais xam naa ni mu ko décortiquer moo des parce que bu ko déggoon tey ji du imposer moom basam wala ci localité bu nekk mu imposer fa ay nit ne nii nañu nekk candidat yi moom ay nitam ñoo ko sanctionné ci base boobu benn ñaar askan wi sonn nañu ci ay politiciens yu nga xam ne nii bu ñu leen tënkee ñaata ministre ñoo fa ne ñaata député ñoo fa ne ñooñu ñëpp tey ji est-ce que am na kenn ku si gagné si sa gox c'est parce que askan wi dañoo gisul seen bopp peut-être si li ñu leen fale ñu nekk ministre ñu nekk député waroon jàppale askan wa mu Tëngéej laa jël exemple mais bëri na ci yeneen localité bu fekkoon tey askan wi gis nañ seen bopp ñoom si nomination yooyu est-ce que kon dinañ leen sanctionner non duñ leen sanctionner mais c'est parce que gisuñu seen bopp ñun booy seet ñoo fa ëppale ay ministre si localité yi ñoo fa ëppale ay député yi xoolal liñ si am mais dara Tëngéej boo ña dee woon 1900 xaw ma ban année buñ jógoon dinañ delluwaat seen i kër canal bee ñuy tëj premier ministre bu nekk ñëw na taxaw fa te mënuñoo fexe ba tëj ko ay problème la yu nga xam ne askan wi loolu la ñu sanctionné donc te ñoo ngi jëm ci ay législatives 6 mois la n'est-ce pas. li ma gën a métti mooy Tëngéej c'est au mois de juin normalement. développer ay dëkk yu ko seq créer ay villes artificielles xooj Tëngéej Tëngéej amatul benn retour léegi dañ koy jéggi ay pax ubbi fay canal mu gën a salté. non Tëngéej boobu amatul yoon non da ngay jéggi Tëngéej léegi gaz ni non. Tëngéej boobu il faut que ñi fi dëkkoon ñëpp dañu bëgg a hôtel bu jag ba fa amoon sax Kumbalaan léegi jaratu ñi ñu soxlaatuñu ko dee na ndax lan boo ñëw ci péage bi ngay jaar da nga koy jéggi soxlatoo ko station yi fa nekkee jaayatuñu defatuñu chiffre d'affaires ndax oto yi péage la ñuy jaar non dafa dee donc ñi nga xam ne ñoo fa nekk nii tey jii résultats yi génnagul ville bi ba tey ñoo ngi xaar diggante Omar Cissé Yewwi Askan Wi gëm sa bopp ak Aline Mar waaye it Ismaïla Madior fu nekk mi ngi accroché wu donc ñoo ngi toog di xaar ñoo ngi toog xaar ka fa nekk moom ki nga xam ne moo war a nekk président conseil départemental bi ki nga xam ne moo war a nekk maire ba am na liggéey bu nga xam ne mu ngi koy xaar bu diis te Tëngéej soxla nu dëgg nag ko jàppalaan ndax si taarix réew mi la bokk non du Tëngéej rek mais ñun nag xam nga man Tëngéej laa dëkk sama bopp laay waxal ay te yéeni kay groupe des médias dafa ñëw ci lajjub président Macky Sall noonu la ñu ko tuddee fu mu nekk nii mënees nañu wax ne bu doon ab guux da jàllagul ba léegi ci pour gi mi ngi tàkk ci boli gi ba léegi ndax nag na mu lajjee fu mu nekk nii tax na ñu ne mi ngi yëkkati ay menaces ña muy menacé ñu bëri ñu ngay jàpp ne kon bëri na ci ay responsable yu nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar waaye it ay ministres yu nga xam ne soo mayul de ak defaraat boo amee ci gouvernement bi ñoom dañuy féete côté kon nag bi boo ñu xam ne ñu ngi préparé signer ay décret yu nga xam ne ni da leen fay jëlee tegaat fa ñeneen ku xam sëriñ bi boo na nga dem ñaanlu ji te xam ne nag dogal ba soo meetul dana wàcc yéen kay groupe des médias ñëw ci njombe li nga xam ne moo daal suñu kaw takkadeer yi ak fipp yu MFDC xam nga ne dañu nekk ci ab opération bu nga xam dañuy xeex nañu daggee garab yi te awul ci yoon ca suñu digganteex Gambie
foofu nag jokk maanaam xeex am na suñu digganteex waa fipp yi xam nga ne altine waxoon nañ am na ñaari takkadeer yu nga xam ne faatu nañ si waaye nag juróom-ñeent lañ wax nañu ci ay militaires sénégalais yu nga xam ne xamuñu fu ñu nekk ñu ngay njoxtu ni waa MFDC ñoom ñoo leen kidnappé mu mel ni kon Mamadou Lamine Diallo député de sa pencum ndawi réew ma nee na de lii dafay firndee ne kon maanaam élection yi na mu doxalee nii dafay firndee ne kon nag nguur gi fi nekk ñu ngi jëm ci safax witta maanaam jeex na ba noppi si yoonu jeex la ñu jëm aja foofu la yéenekaay bi génn ñu dikk ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy Walf Quotidien dafa ñëw ci gouvernement bu yees bi nga xam ne warees nañu ko taxawal def ab taxaw seet na kan moo war a nekk premier ministre bi nan la war a mel ndax dañu koy tànn ndax législative yi ñu jëm kon nag politique lañ fi war a teg wala koo xam ne liggéeykat dëgg la ndax président Macky Sall dafa soxla bilan premier ministre bu nekk nag yow profil bi nan la war a mel foofu profil bi politique la wala koo xam ne ni liggéeykat dëgg. liggéeykat a ko war de. moo ko war a soxla fu mu nekk moom la soxla. parce que ay législative jàngat boo xam ne dañ koy fàtte te rappelé nga ko sànq. ci benn diggante 6 mois. le président Macky Sall da ci am ñaari jël yu doy waar. mars. c'est assez révélateur en fait. donc jàngat bi ci am mooy. mu jéem a liggéey pour jéem a. defaraat oui les aspirations. yàlla baax na xëj na message boobu dina ko dégg message bu mujj bi nii. sa Tëngéej ba tey dafa ñëw ci Walf Quotidien mu ne Ismaïla Madior Fall kon dañu ko fa dóor du samay kàddu nag yéen a kaay beek wax ne xam naa ne su may wàcc ñu may oo ñu ne ma yaa wax ne Ismaïla Madior démb loolu lañ ma wax di waa yeewi yi woo ma ñu ne ma léegi yaa wax ne non waa bennoo yi la ñu woo ma ñu ne man maa wax ne dañ dóor waa Bennoo Bokk Yaakaar ci conseil départemental bi alors que ne Omar Cisse moom moo ko wax ci benn réaction chapeau la lire Omar Cisse moo wax ne ñoom ñoo gagné conseil départemental bi ñu oo sama xarit Ndeye Ndiaye nankaan waxal ci sa xarit bi moom nee na dañ dóor Souleymane Ndoye Sénégal neex metti na torop vraiment te Omar Cisse moom moo wax maam ne leen Mansour ni moo ni dañ leen a dóor waaw déglu ngeen uy leen voilà dañ leen a dóor Ismaïla Madior Fall nee nañ dañu ko dóor fu mu nekk dafay accroché wu ci ab recours loolu foofu la yéen a kaay bi ministre de la République dina bay xëccoo ci koo xam ne ci ñoo xam ne fulliwuñu fenn nga xam mu ngi jafandu comme la am Thiès jafandu bu la desee dañ laa dóor laay walaay ayca ñu ñëw ci yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Vox Populi juróom-ñeenti takkadeer maanaam militaires yi ba fii kenn xamuñu fu ñu féete nee nañ waa MFDC njortees nañu ni kon ñoo leen jël otage mu mel ni it yéenekaay bi dafa ñëw suñu gaynde yi nga xam ne am nañu ndam naam waaye nag ndam bi daal defet la gën a xeeñ parce que nag Sénégal bi nga xam ne moom la ñu bëgg Sénégal bi ne moom man ci réewu Afrique yi ci wàllu footballagul kon lu tax ñu ne réew Sénégal bii de suñu équipe bii mooy équipe ba woon ba léegi nag xel dalagul daal ci te donte am nañu ndam ni kii démb yéenekaay bi noonu la ko gisee yéenekaay bi ñëw ci Benno Bokk Yaakaar seen lajj gi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci élection locale yi nga xam ne si la ñu nekk yéenekaay bi dikkaat na sa Sud Quotidien ba tey ñëw ci li nga xam ne mooy sunu gaynde yi seen ndam li nga xam ne am nañu ko jàll nañu kon ci quart de finale yi juróom-ñeent su suñuy takkader manees nañu wax ne kon dañoo réer militaires yi xamuñu fu ñu féete ñaar jot nañu faatu kon ni ki rek ci altine ji kon jamono ji fantasiro fasanteg si kën gi metti na loolu suñu diggante ak nag MFDC loolee la ñu wax indice de perception wàllum guerre bi fii ci réewum Sénégal yéenekaay bi ñëw na si Sénégal ba léegi nekk ci zone rouge maanaam réew yi nga xam ne guerre gi ba tey mu ngi fay dox di samp maanaam samp fa ndënd kon nag war nañu ko xeex ñu dikk ci réew mi quotidien une victoire sans saveur kon nag ndam la bu nga xam ne ni am safewul loolu la yéenekaay bi ñëw jëm ci li nga xam ne rek mooy suñu jongante bi lan mooy xaar suñu maire yu yees yi nga xam ne ñoom ñoo tabbu jël nañ photo monsieur le maire bu Guédiawaye El Hadji Ahmed Aïdara jël photo monsieur le maire bu Dakar Barthélémy Diaz maire bi Ziguinchor di Ousmane Sonko lan moo leen di xaar waaye yeewi kon nag fu mu nekk ni taxaw nañu tem ñoom laaj nañu ñu jox leen ani lan moo leen di xaar ci liggéey bu nga xam ne dañu jëm ndax nag bu ñu fàtte ne ñoom waa Yewwi Askan Wi umpul kenn ne présidentielle 2024 la ñu dëgmal ñoom kon nag seen gestion ci local ñoom nag dana doon lu nga xam ne peut-être mën na impacter ci li nga xam ne moom la ñu bëgg bilan ba ndax dana antom déet li ci kanam raw li gët waaye lu mu ci mënti doon Yewwi Askan Wi fu mu nekk nee nañu ne maire bu Ñanga bu dafa def hold up kon dafa mu nekk dañu ko téye moom dañ ko fal waaye dañ ko jàpp fu mu nekk nii. mi ngi si ginnaaw kon caabi daf ko féete ginnaaw pour le moment. Ñanga Casamance la. Ñanga je pense que foofu la ne man nag xam nga Ñanga fu mu ne.
juróom-ñeent si ay soldats la ñu jàpp moo ñu réer ba léegi xamaguñu kon fu ñu féete yéenekaay bi daf fa ñëw Moussa Baldé mu mel ni kon nag bu fekkee am na waa benn bokk yaakaar wala fëgg dënam moom sa lay bokk ndax moom dafa raafale ca goxam des sa gannaaw l'info dafa ñëw ci lu am solo lan la li nga xam ne mooy waa parti démocratique sénégalais di peser ci jamono ji sans Abdoulaye Wade parce que loolu nag ñëpp seetlu nañ ko élection yu mujj yi naam bokk ñu woon amuñu woon candidat je pense que présidentielle yi la waaye ñoom ci boppam bi Abdoulaye Wade ñëwee la ñuy doog a sentir am na PDS mi ngi yëngu élection locale yii nii gisuñu parti démocratique gisuñu maam Abdoulaye Wade suñu góor gi national moo tax parti démocratique sénégalais wax fa dëgg neex yàlla kenn sentiru ko ci élection yi amuñu ndam lu dul benn bu nga xam ne nee na ñu ngi koy xëccoo def naa sa jidda caaroy kaw fu mu nekk nii ñoom la ñuy wax ne foofu ñoom ñoo ko gagné loolooy laaj bi nag PDS fu mu nekk nii la lay peser sans Abdoulaye Wade yéenekaay bi def na ci ak taxaw seetlu waaye PDS AFP Rewmi yooyu yëpp parti socialiste traditionnel parti yu yàgg yi parti cosaan yi lan la ñuy peser fu mu nekk nii loolu jar na def ak taxaw seetlu loolu lu am solo la Khalifa Sall dafa jël revanche am de fu mu nekk nii ndax nag mënees nañu wax ne fa nga xam ne fa lañ ko néewaloon doole jëloon nañ mairie Dakar ci moom Moussa Sy wan ka gannaaw def naa ax bandade moom it ñu bëri dañ ko trahiroon waaye fa ñu ko trahiroon yëpp fu mu nekk ay élément am ñoo fa toog kon nag Khalifa Sall jëlaat na mairie bu Dakar jaarale ko ci ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Diaz kon nag dóor fayu kon nag fayu na ci façon am ñu jeexalee ak ki nga xam ne rek moo di Barthélémy Diaz Dakar fu mu nekk nii de bu ñuy wax wàllu politique dëgg Barthélémy Diaz nag fu mu nekk moom moo taxaw fu mu nekk nag moom mooy chef mooy dicté ay loi am yéenekaay bi foofu la génnee kon nag Yacine Wade Macky c'est kiif fin de règne yéenekaay bi ñëw na si loolu nag waxuma ko 2009 de lii moo daloon Ablaye Wade dañ ko bàyyi li nepp fu grande ville yi et puis tendance boobu mooy continuer ne doy na waa de fu mu nekk de gars yi dañoo yeewu de fu mu nekk nii comme yeewu askan daa mel dañoo yeewu ñëpp yeewu fu mu nekk nii waaw doo génnee Odia ma jox leen kax maam góor jazaaka wax nga dëgg maam góor jazaaka maam góor jazaaka nee na nañ génne résultat yi parce que mënul liggéey la muy liggéey sa tëngéej ba pare am ci jàpp ne am na ci ndam ba pare ñu bëgg a téye résultat yi nañ génne résultat yi parce que seen droit la te du ñu nangu nag tëngéej ñu fay teg koo xam ne nii da lay wóor ne ñoom ñoo ko gañ sànq bàyyi moor mu envoyé message nee tëngéej moom bato ba amul capitaine la yegg seeguñu foofu résultat bi génnee nañ xam ndax am na capitaine wala amul capitaine en tout cas Mame Gor moom nekk na capitaine u boppam martu la yor ok waaw ndem si yàlla si maître Mbaye Jacques Diop xam nga moom Seydou Diouf moo nekkoon tête de liste am waaye dañ leen fa dóor ndeysaan moom dañ leen fa dóor en tout cas Mame Gor CPC waaw PPC waaw PPC waaw ñoom en tout cas Mame Gor nee na résultat yi nañ ko génne fu mu nekk nii jot na nag parce que ni mu yéexee ni dafa mel dafa am lu ñuy waajal ci suuf te loolu la ñuy bañ Yacine waaw xanaa fekkee ma ci boole Youssou Ndour fekkee ka ci boole waat ci local yi mais fekkee ma ci boole amuloon fenn fu mu taxaw amul woon benn local mu doon xëccoo. fekkee ma ci boole non gardewul kii ma. moom gardewul doxalinam daa mel da koo fond benn yoon ci biir yëf ya rek. je ne sais pas fekkee mënoon na ko ci boolewaat ba léegi dégg activité ma moo tax. mënoon na ko ci boolewaat ba léegi. Odia ñu ngi lay nuyu au passage. vous faites un excellent boulot encore une fois Odia. c'est bien merci beaucoup Mamadou Fofana. ba suba ak jàmm dégg nga. ayca Birahim tey da ngay toog nag ñu commentaire ànd ak Hadj Mansour joxal Hadj Mansour titre yi xam naa liiru ko woon. mais bariwul titre yi. ñu jàll si xibaar yi. juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum ñaar la ñu faat juróom-ñeent la ñu enlevé ci soldaaru Sénégal yi doon sàmm àll ba bokk ci mission bu CEDEAO foofee ca Gambie ma nga amee ci àllu Casamance bu dee ci rebelle yi itam am na noonee la demee am na juróom yoo xam ne teg nañu leen loxo ak ñaar ñu ci boom dinañ ci jokkoo ak Abdourahmane Diallo ma ñu teewal ca Casamance. wala éducation intersyndicale SAEMS CUSEMS daañu door seen juróom-benneelu plan d'action ci àllarba ji lay doon 10 heures la ñuy banque seen loxo ajuma ñuy def grève totale. intersyndicat bi itam incha allah dana def doxub ñaxtu national ñaar fukki fan ak juróomi ñaar ci weeru février itam dana ko def foofee ci diwaanu Casamance lay doon sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéene kay mantu lay ci bu ndoy faram fàcce gi Mambey Ndiaye.